asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku julli du tedd yi rawatina sunu mbokku talibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara di leen nuyoo fii ci kanamu a Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti di Cheikh Mouhamadoul Bachir xalifa borom Daarul Moxti yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. tey jii yamook ñaari fan ci weeru ramadanul mubarak di weeru koor fii ci Daarul Moxti ci kër Cheikh Mouhamadoul Bachir waaye nag ci teewaayu mën naa wax ni mboolem njabootu borom Daarul Moxti gépp waaye ci teewaayu ki nga xam ni itam moom la dénk kàddoom mu yor kàddu mboolem njabootu borom Daarul Moxti gépp di Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi yor kàddu njabootu borom Daarul Moxti nu fas yéene maase taataan ci moom ay kàddu yoo xam ni dafa bàyyi koo ci ki fi nekkal borom Daarul Moxti muy Cheikh Mouhamadoul Bachir yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér ñu maase déglu Serigne Bachiru moom Cheikh Abdoul Khoudous mu jottali ñu kàddu yi nga xam ni moo jógee ci Serigne bi jëm ci mboolem ñu nu bokkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ñu maase teewlu Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous. aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi arrahmani arrahim yaqulu llahu subhanahu wa taala fi kitaabil aziz saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai wa darra wal kaasibina alxaysa wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin sadaqa allahu mawlana al azim. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk yi ak fu waay mën a nekk maa ngi lay nuyu di nuyu mbooloo yëpp ak mbooloo yuñ mën a doon di leen nuyoo ci turu sëriñ bi sëriñ Basiiru Mbakke Anta Ñaŋ mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Moxti mu sant nu yëkkati kàddu yi jëmale ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la yilif te sañ a wax ak ñoom te moo di njabootu borom Daaru Moxti ak fépp foo xam ne féete nañ fa ci kër borom Daaru Moxti moo xam li borom Daaru Moxti daan wax ne doomi xol wala doomi deret ba tey nag kon nga ne sëti xol wala sëti deret lépp rek ñoom la sëriñ bi sañ a waxal te muy wax ak ñoom ak képp koo xam ne ki bëgg na lu baax te bu déggee lu baax ànd ca. sëriñ bi aaye boobu mu tàmbalee wax ne yéen de bu ngeen dee njëkkante tey daw di wuti kan ku ne bëgg a raw sa morom la ngeen war a njëkk a def mooy kenn ku nekk na jéem a njëkk a am njëggaluk boroomam ci lépp loo xam ne wóor na ko ne rëcc na ko ak njëkkante jëm ci àjjana ji nga xam ne dencaluñ ko kenn kudul ñi nga xam ne ragal yàlla dafa nekk ci ñoom mooy ñi nga xam ne seen alal dañ koy yëkkati moo xam jamono naqari na moo xam jamono neex na waaye dañ koy def ngir yàlla aljanna jooju ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ko moom ak ñi nga xam ne suñu amee mer danañ ko wan ba kenn du ko gis ak ñi nga xam ne bu ñu leen tooñee danañ ko jéggale te xam ne njëggal googu mooy li nga xam ne mooy rafet gi gën a rafet ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi moo tax wallaahu yuhibbul muhsinin la ay bi jeexe loolu mooy sëriñ bi dafa bëgg mboolem koo xam ne kii yaa ngi aju ci borom Daaru Moxti tey déggu ndigalam ndigal li nga xam ne moom la lay jox ndax kat boo gisee mu wax lii ak yëkkati kàddu yi mooy fan yi yëpp mi ngi dégg ak di déglu ay kàddu yoo xam ne mi ngi jëpp dox ci biir liggéeyu Serigne Touba bi ci yoonu Serigne Touba bi te aju ci diggante kër borom Daaru Moxti ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall mboolem li ci xew lépp nag mi ngi koy dégg waaye nag li nga xam ne moom la ko jàppe woon moom mooy jàpp na ne liggéeyu saytaane la liggéeyu saytaane nag yàgg naa jéem a dugg ci liggéeyu Serigne Touba waaye mosu caa mën a mën dara waxtu bu ci mosaa jéem a dugg rek sunu borom seppil na ko Serigne bi sànni ci àll ba yàlla may ko ci moom Serigne bi nii noonu mu ko jàppe woon nga xam ne noonu la ko gisee Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba noonee la ko gisee noonee la ko jàppee jàpp ne saytaane la soo xam ne dafa dugg fu mu xajut te wala fii ñoom la ñuy wax saytaane fañ ko foog ne wala fa mu war a fañ jàpp ne fa la war a dugg du fa dugg fañ ko foogul rek fa lay dugg noonee la ko Serigne Mountakha jàppee joxe ndigal nag ndigal loolee Serigne Mountakha joxe nga xam ne Serigne Hamdi Fall mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko ñëpp dégg ko wane ne mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci kër googele kër maam Cheikh Ibrahima Fall mbir yooyu de
buñ ko déggati ci kenn ku ca wax wala ca xool wala ñu ca wax nañ ko sànni lépp ci àll ba loole nag moo tax sëriñ bi ne moom itam day yëkkati kàddoom loolee mu foogoon ak la mu jàppoon ne moo am muy saytaane sool te yàlla seppi ko ba mu sànni ko loolee itam mu sant ci yàlla sunu borom sant borom Daaru Muxti bi nga xam ne mooy buntam di sunu buntu waaye sant sëriñ Tuubaa bi nga xam ne waxtu woo xamee ne rek saytaane jóg na dugg ci moom rek sunu borom jàppale ko ba loola du antu na mu ko bëggee moo tax mu sof kàddoom ci kàddu sëriñ Muntaxa yi nga xam ne moom la wax ne nañu murit ndigal nañ ko digal nañ wéyee ndigal loolu ci ñaari wet yëpp nag moo xam fii ci Daaru Muxti la moo xam foofee ca Tuub ca maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye ndigal li moom mooy mbir yooyu nañ jàpp ne seytaane su fi duggoon la soo xam ne si yàlla sepp na ko génn na ko ci liggéeyu sëriñ Touba nañ ko sant yàlla loola moom mooy sëriñ bi dafa bëgg bu kenn waxati lu jëm ci loolu bu ko kenn xool bu ko kenn déglu bu kenn gisatu dara lu jëm ci wàllu woowu nañu jóg dëgmal ci liggéey bi nga xam ne moo ne ci kanam te ñu ci yaakaar te di ci yaakaar ngërëmul sëriñ bi loolu ci la woo mboolem koo xam ne kii sañ na laa jox ndigal war na laa jox ndigal te ndigal nag moom mooy buum gi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi waxtu wu dogee rek dara desatu fa kon nag nii sëriñ Muntaxa gisee sëriñ bi gisee ko sëriñ Amdi Fall gisee ko kon kenn ku nekk ci nun ñëpp noonu la war a gisee mooy saytaane la soo xam ne jàll na nañ xool ci leneen te xam ne liggéeyu sëriñ Tuubaa dara mënu koo yàq sëriñ bi nag wax na ne képp koo xam ne kii dégg nga ndigal te jëfe lii na la leer na li ndigal di jariñ moom da nga ko jariñoo képp koo xam ne kii jëriñoo jëfe woo itam nag ñàkk topp ndigal la muy wàññee da nga ko gis te jàpp na ne sax nag loola du ca am ndax gëm na ni mbirum Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti defaru na te duutu yàqu ba mukk te loolu itam mooy li nga xam ne moo feeñ ci mbir mi te nag dañuy wax ne makaarimul axlaaq buñ ko dee wax dañuy wax ne bi ci gën mooy dañuy wax ne ahsanul makaarimi xaful muqtadir mooy ki nga xam ne dafa mën a fayu ba noppi te fayuwut kooku mooy jikk mooy makaarimi axlaq bi ci gën a rafet mooy boobu maanaam ni ñuy xamee xelum doomu aadama maanaam ak ci ay waxam lay génne ni ñuy xamee cosaanul doomu aadama ci ay jëfam lay génne kon nag jëf yi ak wax yi yëpp nañ ko delloo ci am wut ngërëmul sëriñ bi te topp ci ginnaaw sëriñ bi lu mu dégg la ñu def ko lu mu tere ñu bàyyi ko lii nag mu doonoon mbir moo xam ne jaaroon na fi rek la ñuy wax te yàlla na jàll ba faw te dara bañete fee am loo xam ne luy nuru loolu lay doon ci genn kër gu mën a doon ci kër sëriñ Touba yi nag ndax sëriñ Touba moom mooy garab gi tiim ñëpp di ci karlu mooy forage bi jox kër yëpp ndox robinet yëpp di ci xelli loolu mooy foo dem fekk loolaa fa nekk buñ ko delloo war maam ci nii ko sëriñ bi defee wane ne moom di jàppoon ne saytaane la sëriñ Muntaxa jàpp ne ne saytaane la saytaane soosu noonu la ko sëriñ Muntaxa jàpp ne ko murid yëpp jàppe noonu rawatina yaari kër yi xam ne ci la gënoon a fese yaakaar naa loolu ku ko defee noonu da nga gis njariñ la lii daal moo tax sëriñ bi ne dina yëkkati kàddoom ngir delloosi mbooleem koo xam ne kii am na loo xam ne nekkoon na ci ñaggi-ñaggi sa xol wala ci wel noonu ñu ne loolu lépp nañ ko dindi sànni ko ci àll ba te bu kenn waxati dara lu ci jëm wut ci ngërëmul sëriñ bi nun ñii dañ ci wut ngërëmam moom mi waaye ñu wut ci ngërëmul borom Daaru Muxti ak Serigne Touba te loolu itam foo dem moo fa nekk moo nekk foofee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba it loola rek la bëgg kon nag mbir mi day képp koo xam ne da ngaa socc woon wala nga xam ne da ngaa fagaru woon jàpp ne moom mbir mi sotti na loolu de say boon nag nga toogaat te xam ne moom mbirum sëñ Tuubaa moom du yàqu mukk te du tilim te waxuma laa nag diggante yaari kër yi nga xam ne kenn ku ci ne jeexital nga ci sëriñ bi jeexital goo xam ne kenn nattablu ko yaakaar te ñoom dund nañ ko xam nañ ko boo fàttalikoo màggalu daaru gi jàll rek maanaam délégation bi jógee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall te ñun ñu bare bari ci ñun gis nañ leen xam nañ leen ak coloré yañ fa am yaakaar naa ne loolu mandargale kadduy sëriñ bi ak kaddu yañ joxe ak liggéey borom daaru buñ fi mos a taxawal bu ne ci jumaa ji ci liggéeyu sëñ Cheikh Khady bi ba léegi kenn ku ci ne seen loxo ngi ci xam nañu lu ñu seq xam nañu lu ñu doon la ca des nag mu doonoon loo xam ne lii luñ doon méttitu la te yàlla dogal ñi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam nun ñi moo sëriñ bi moo nekk suñu kanam sëriñ Mountakha nekk ci kanam yoonu murid wépp ñu gis na nii la woon te lii dañ na alhamdulilah rek lañ ci mën a teg kon daal ñi ngi sant bu baax a baax te fas yéene jëfe ndigal sëriñ bi képp koo xam ne kii dégg nga ndigal te jëfe ko lu dégg ndigal di jariñ da nga ko jariñoo képp koo xam ne kii itam nag yàlla nattoon na la nga xam ne maanaam déggoo ndigal yaakaar naa ne loolu itam loolu lay daal yaa koy xamal sa bopp loolu yéene wuñ ko kenn ñaanaluñ ko kenn yàlla na ci yàlla musal dund gi daal na doon dund goo xam ne dund ndigal lay doon ci biir ak ci bitti fas yéene am ngërëmam moom mi di borom Daaru Muxti di sëriñ Bassirou Anta Niang ngërëmul borom Daaru Muxti bi nga xam ne
ne moom la Serigne Touba joxoon ndigal mu sanc barab bi jiite njaboot gi dëkk tudde ko Daarul Mooti gasteen bi basiru ko ma ay su kuntum joojee waxoon mbégte rek moo fiy nekk te loola itam nag ñu ànd kook Serigne Mountakha mi nga xam ne moom itam dañ koy ñaanal yàlla sunu borom nii nga xam ne nii la jiitee lépp lu mu yëg ci yoon wi loo xam ne lii lu mu war a taxawee la mu taxawee ko ci loo xam ne du ca xaar kenn wala du ca déglu daana lu dul liggéeyal Serigne Touba moom itam yàlla may ko kattan ak wér lu nga xam ne dama ko war a taxaw wu nekk dana ko mën a defee noonu Serigne bi nga xam ne mooy Serigne Amdi Fall itam rafetlu nañu ni nga xam ne noonu la doxale mootu njabootam te loolu itam mu nekk loo xam ne moo yell diggante borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Ibrahima Fall moo yell diggante Serigne Touba ak mbooleem kàngam yi nga xam ne tegoon na leen ci wetam te loola mooy li nga xam ne itam moom lañ war a xool moom lañ war a jàpp ndax li ñu jàngal ci alxuraan ci yonente yi lan farriqu bayna ahadin min rusuli yi loola mooy loolu moo nu war suñu digganteeg jàmbaari Serigne Touba yi nga xam ne moo leen defaroon teg leen ci wetam noonu lañ leen war a jàppe ñoom ñëpp noonu lañ ni war a jàppe borom Daaru Muxti noonu lañ war a jàppe itam ñi nga xam ne ñooy waa kër Mamour Anta Sali yëpp ak seexi borom Serigne Touba yëpp noonu lañ leen war a jàppe laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli yi loolu lañ ko war a gëmee noonu lañ ko war a jàppe te Serigne bi loolu la ñuy digal ci loolu la nekk te noonu la bëgg ni ko doxee kon nag jàmm nee na bayyi jàmm jooju ne bayyi nag nañ ko wéel ci sunu diggante ñun ñëpp ci sunu biir ci biir diggante kër yu mag yi ci diggante biir yoon wi diggante tarixa yi ci biir ci lislaam bi yëpp ñu defee ko noonu ndax buñ ko defee de lépp loo xam ne lii luy njariñ la danañ ko gis waaye itam nag buñ ko sàgganee itam yàlla dina nattu yàlla bu nu ko yàlla nattu mukk nag di ngi ñaan yàlla sunu borom mooy nu fekk ko déwén yu bare bari di ñaan sëriñ bi sunu borom wéral cër yi te yàggal la ñi nga xam ne itam ñoom nga ko àndal li nga wax ci sëriñ Mountakha nga xam ne yéen ko bokk gis-gis ba tax ngeen waxee ko nii moom itam sunu borom may ko te may ko mboolem ki ñi nga xam ne ay kilifa yi diine lañu ci biir réew mi yëpp te yàlla def jàmm ci biir réew mi te def jàmm ci adduna bi yëpp def ko ci réew yi jullit yëpp di ñaanal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waxe Serigne Bassirou jooju maa ko wax la mu waxe ko nañ ñu ko war a waxe wax ju rafet joo xam ne ji mu ne see teg benn baat bin ciy teg daal noonu baatub sant Serigne Mountakha tudd ko sant di sant nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp te xam ne noonu benn lanu benn bopp mu ne su ko xaaj ñaar loolu nag baat rek lañ ci wax ndax li ma ta wax warees ko wax sëñ Bassirou Abdou Khoudous wax la naa ko mu wax ko nañ ko war a waxe asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu